assalamualaikum di len nuyu fi ñen da nuyu ci sen site bi di MBV TV li gëna fess nak tay bok na ci ginnaw raay dal di lay rek enregistrer niki dembo kaw bu ñëk ci mbass mi bu ñu sukkandiko ci information yi ab soxna mu joggé ko wona yara xadon séti way juroom bu jigen rek mo fa yobbu li di virus bi khadixuma mo genn adina rek ginnaw buñ ko do transférer ci l'hôpital ba dal di adu rek ni test yi ñu def ci mom da révéler ni covid-19 bi moko faté waye rek do am bu go dafa aduné dafa am xel ñaar ci genn aduna wayjuram bu jigen bilé dinañ len ko jotali ci kanam scandale bu amati rek ci sédel dundu gi rek ñeek yi nga xamné mom lañu xamlé won dafa wuté loolu ak li am dinañ ci gëna yaatal ci bëss yi ñu gis ni ñi wër ci febe bi di coronavirus dafa new lool ba tax ñen ñi sax di laaj naan xana chloroquine bi dafé jeex ki di docteur Annette Ndiaye dal dina ay addu rek di demander li di sok chloroquine dafa jeex neena xaju fi jeex momé docteur Annette Ndiaye lu mu wax lepp dinañ len ko jotali la ki di ya awa ak mbirum de TV ak Amadou Ndiaye andina ay leral yu bes ci bobu le mbir bu nga taxel la touti ñu yaatal nuy nañ ñen yeen yi di safo MBV TV coronavirus bi lañ koy doré ci mbirum khadixuma mi ñak bakanam ci coronavirus bi bu ñu sukkandiko rek ci ministère de la santé test ñu def rek ci mom da révéler rek ni mom mi dafa amé won li covid-19 lolé nak moko fat ci noné domam bu gor bu wuyo ci turu dam dal dina def ay révélation yu jur ay xel ñaar parce que dam da taxaw rek ni kenn munu ko gamlo ni ki di way juram bu jigen covid-19 bi moko ray lata mu nan rek li médecin rek ñoko bëgg gamlo nit rek dara amu ci neena wajuram bobu tudina 3 ans ci kaw lal demu tudikula ginaaw bu mu damé won ñaar yoon té mom momé gisul bénn déplacement bi mu def ndax déplacement ci chambre bi la ak ci toilette rek la yam scandale bi am ci sédel dund bi nga xamni ñu ngi ko jaglé la ñi ko yélol lolé nak du lén luddu rek ñek biñu xamlé won ak biñu jaayé dafa wuté lool muñu sukkandiko ci information yi tonu ci bi ñu ngi koy jëndé 275000 ci suñu copar ñom dañu waxoon ni tonu ci no parfumé dinañ ñu ko génné rek ci 240000 ci suñu copar mu melni rek nañ ko waxé won ak niñu défé wuté na lool ñu wax rek ci chloroquine bi ginnaw rek ba ci ñenn ci askan wi daldi xel ñaar naan ba xam stock chloroquine bi ñu amone Sénégal dafa jeex dara waralu lu bi lay xel ñaar lu dul nomu day géré yi ñu am ci bës yi dafa new lool ci noné docteur Annette Ndiaye bi nek ci pharmacie d'approvisionnement daldi nay lér rek ni chloroquine xajul bay jeex ci même réew té mom momé jot na xamlé ni premier stock bi ñu amone ci réew mi sax xajul bay jeex mbirum ya award de TV ak rek ki di Amadou Ndiaye nek monteur ak réalisateur fofu ci de TV Amadou Ndiaye nek dal ci nay andu nek ci mbirum émission bi le di célébrité et religion Amadou nak néna li nu mel nek lu ko becc la bobu le émission de TV moko mom Amadou Ndiaye nek néna ya awa limu wax dara amu ci célébrité et religion de TV moko mom ginnaw ray amna ci cas bu ñëk ci covid-19 bi mënu sukkandiko ci information yi ap soxna bu jugé won yarax demone rek sét fa way juram bu jigen mo fa yobbu li di virus bi jamono ji nak may wax ak yeen kenn ci membre famille wam la ñu testé positif ginnaw ba ñu mettre en quarantaine ña dess ci famille wam ñu wax ci njut ñaac bi ñu néméku rek ci lu way ñu teural ngi xefi coronavirus bi ap chauffeur taxi ak sauf ko particulier lañu mettre sous mandat de dépôt jamono yi may wax ak yeen ginnaw bañu yébé ay client digënté Louga ak Touba ñom ñaari chauffeur yoyu jot nañu fanan seen guddi gu ñëk ci prison buñu sukkandiko rek ci las ñom ñone ñom ñoñé tamit ay complice lañu won ño andone complot di transporter nit yi kenn ki doon yobbu ay passager ba mbarom ci boy genn Louga kenen ki di yobbu Touba lool nak motax bañu tek
seen loxo dañ koy jéxalé rek ci ben accident bu am demb ci talata bi ba ñaar nit ñak ci seen bakkan ñeneen ñi am ci ay gañu niki demb ci digu beccëk bi ci cœur de pêche bu yof ben camion frigorifique mo mbëk ben mir ba daldi fat ñaar nit ño xamné yaay ak dom lañu muy Aminata Thiaw am lu tollu ci juroom ben fukki at ak juroom ben ak domam bi di Aita Sen ay atam tollu ci ñen fukki at ak ñent ñaari neew yoyu yobbu nañ leen ci hôpital le Dantec ngir defal leen autopsie ñaar ñi sa desté camion bi jotoon leen laal muy ben ndaw bu and ak domam ci jamono yi ñi ngi leen interné ci hôpital Idrissa Puy bu grand yof dawlakatu camion bi nak tek nañ ko loxo ci gendarmerie bu foox tiji nañ ab l'enquête ci dossier bobu le voilà mi ngi nonu fi la xibaar yi bu rodi leen jox rendez-vous rek ba benen yoon.